Touba fi mu teg yenent bi du la yéemati mooy sëñ Touba daa jébbalu ci yenent bi mu dib sëriñam waaw yenent bi mooy sëriñub sëñ Touba loolu moom nay leer sëñ Touba jébbaluwul ci kenn du taalibe bi yenent bi alayhi salaatu wasalaam la waaw keroog ba Cheikh Sidiya Baba di tuxu moomu ba sëriñ bi ne ko dootuma tuxu ndax la ma naroon mooy des gàdduk àdd bàyyi bañatee ànd ak yow waaye ay teggi na tax ma ñëw ànd ak yow ba Cheikh Sidiya may ko loola ñii mu baa satante ci bayit yooya walaw noxtal xiyaara la maftaraq naa walakin la xiyaara ma zamani sëñ Tuba daan ko laa xiyaara ma alxasisi amoo suwaa ndaxum ñax ndax fi mu ne fu ñax mi sax nga dem mu ne ko déet jamono la taalibé Cheikh Sidiya yi gis sëriñ bi gàntal googu ñu jàpp ne sëriñ bi day taalibé Cheikh Sidiya mu digal ko mu lànk ñu bind lettre jox sëñ bi ne ko yow kat jàppoon nañ ne yaa nu gën a jàng yaa nu gën a xam yaa nu gën a miin tasawuf naka la sab sëriñ di diggalee nga bañ ak ni nga toll sëriñ bi daal di leen di bind lettre ne leen na ngeen xam ak képp ku taxaw ci mbind mi ne du ma taalibe Cheikh Sidiya du sama sëriñ amul kenn kuy sama sëriñ ku dul rasulullaay xeebu ma benn sëriñ nag waaye rasulullaay ma jàpp ma di ma tarbiya ka tarxee ba mujj mu araam ci man ma won ko gannaaw naan damay dëgg ma leneen ndax ku rasulullaay yi tarbiya boo ko rëccee xaw ma foo jëm yenent bi doo ngay sama sëriñ sëñ Tuubaa yenent bi mooy sëriñam sëñ Tuubaa wax ne diine xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara ma sabili man sëñ Tuubaa sama diine mooy liggéey leen tamit alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne moom ku ñu nangub liggéeyam la ca la nga xamee ne tànnal na ma ko ca yoon wa daa di wax ne taabu fikri wa intizaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faqri xalami sëñ Tuubaa nee na sama xel mu sonn dara jaralu ma ko lu dul liggéeyante bi alayhi salaatu wasalaam sama xalima ma jël ko di ko ràbbalay wax lu ne di ko jóorante bi alayhi salaatu wasalaam donc ma ko jaral loolu yëpp nag ci liggéeyante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne sama xalima sax day tiitaroo yenante bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne maha rasulallahi anni law mi taxdimuhu yaqazati wa naw mi sëñ Tuubaa day nee na yenent bi alayhi salaatu wasalaam far na ci man lépp loo xam ne waroon naa doon yeddaange ci man daal ne man day sama yeewu damay liggéeyante bi su may nelaw it damay liggéeyante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yu dabbiru ayan turisul xikama ni nit ñi di tuddee nelaw bu ma demee ba di ko def sax maa ngi jaamu yàlla suñu borom mi nga xam ne amul benn bokkaale sama xol mu ngi settantal aayay suñu borom yi tabaraka wa taala ñu di moo won ay mbóot yoo xam ne nit ñi yeew sax mënuñu ko am yaqdimuhul fuaadu min nii wal yadu ilal jinaani wahadaahul afyadu sëñ Tuubaa nee na sama xol day liggéey yenent bi sama loxo day liggéey yenent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu nag day wéy ba àjjana wahadaahul afyadu te njëbug yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lay jariñ sëñ Tuubaa wax ne utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaakafal motaaka fafan yaktafi nee na man liñ ma jox mooy li gën moo tax du ma werante du ma xëccoo nee na sëñ Tuubaa nee na bu gaam ñi xëccoo man du ma werante du ma xëccoo ndax lan li gën lañ ma jox mbàkke li gën mooy lan mu ne xubbal Mustafa bëgg yenente bee gën moom laa jàpp moo tax du ma werante du ma xuloo ndax lu waaye jàpp li ma jàpp ko gën alallazi xidmatuhu ashgali maahil fira wa shakki wal adxaali sëñ Tuubaa nee na liggéeyante bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama yitte mooy sama soxla sëñ Tuubaa nee na muhammadun aataytuhu izama kulliyati kulli ila jannatina iqdaama sëñ Tuubaa nee na man jël naa sama lépp ngir màggal yenent bi tax na ba ma dajee sama lépp kenn doyuma ci ma jël sama lépp daal di koy teg ci loxol yenent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh Mohamed sëñ Tuubaa boo seetloo fii mu tëj yenent bi ak nii mu ko joxee wàccuwaay doo gis kenn koo xam ne dana doy sëñ Tuubaa royukaay ku dul saxaaba ya ndax keroog Urwatu bnu Mas'uudin ba muy misaal ba wax ne gis naa taalibe yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom kat fa wallahi laa yatanaqamu nuqaamatan illa tadaruhu waaw daal di wax ne ñoom saa yenent bi saa bu ne xaax balaa mu naan tëf ñu daw jàpp ko buy njàppit mi buy rot ñu jël ko ku ne di ko raay ci sa aw yaram keroog loolu Cheikh Amadou Bachir daf ñuy jox firnde gi keroog ba mu waxee ne Sëñ Tuubaa moo ko nettali ànd naag Cheikh Ibrahima Fall ci lenn ci biir Mbàkke Kajoor ci quartier Mbàkke Kajoor yi nee na ñuy doxantu nee na bi Sëñ Tuubaa waree jàpp nee na Cheikh Ibrahima Fall day def njàppit mi daf koy jël def ko raay ci yaramam waaye li yéeme mooy Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibrahima Fall jàngut ci téere fuñ naan ko ba nit jàppee jëlal raay ci saw yaram nee na tegut ba tamit ku koy def kon lu ko sa Cheikh Ibrahima Fall mooy lim nañu roy leen ca saxaaba yi kii royukaay bu mag bi kay faaw ñu rof ko moom Cheikh Ibrahima Fall ndax moom la ñuy roy faaw nag li nga xam ne moo branché wu ca saxaaba yi ci Cheikh Ibrahima Fall rek lay branché wu ndax mooy murid bu mag bi ndax moo ko tuddee xaka alay muridahul kabir muy muridam bu mag bi mooy ma nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Abdullah ibn Zubayr dem na ba jël deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko naan ndax keroog yonent bi dafa gàjjulu jox ko namputalo jox ko ne ko na nga ko dem tuuri mu dem jàdd ñëwaat di néebal yonent bi ne ko ana foo ko def nee na mu bañ a ton laa la ko sharibtahu dafa mel ne da nga koo naan mu ne ko waaw naan naa ko de
nee na mu ne ko waylun lin naasi min ko waylun laka minan naasi toroxtaange ñeel na la jëm ci nit ñi waaye toroxtaange ñeel na nit ñi jëm ci yow maanaam jugee ci yow jëm ci nit ñi waaye jugee ci nit ñi jëm ci yow li waral loolu mooy nit ñi dañ lay jortee ka nga doonoon te doonatoo ko di nga naanee deret yenent bi dem nga ci beneen maqaam wala yow nga jàppe ne yow yaay ka nga doonoon te doonatoo ka nga doonoon loolu Cheikh Ibrahima Fall jëf na ko Cheikh Ibrahima Fall daa ñëw ci sëñ Touba sama waajur a nettali maam Saliou ña nga ko nettali te lu mu wax ci Cheikh Ibrahima Fall dëgg la ndax Cheikh Ibrahima Fall a ko yar nee na sëñ Touba dafa amub góom ab taab nee na ku ñëw rek da ngay laaj sëñ bi naka taab beeg nangam ak nangam Cheikh Ibrahima nag wottane foofu moom nee na bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee dafa ñëw ba gis tab bi fa mu nekk nee na mu won laaj sëñ bi won ko nee na daa jël baaraamam akkati ko bay gis dëtt ji nee na këpp ci gémmiñam gi di macc di naan ba yëfi Cheikh Ibrahima Fall dem yoonam nee na bis boobu la tab ba daal di wér kon li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa royloo ñu ci saxaaba yi faw daf koy branché ci Cheikh Ibrahima Fall muy murid bu mag bi nga xam ne mooy branché taalibe yi moom tamit kon sëriñ bi lam ñu digal ci royloo ñu saxaaba yi day Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca waaye murid yëpp fi mu ne ñoo ngi koy roy ci Cheikh Ibrahima Fall waaye moom tamit ma ngay roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon daal sa moom boo xoolee bëggu sëñ Tuubaa ci yonent bi ak toppinam yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay wax ne xam nga arab bi dañuy wax ne al jazaa'u min jinsil amal yi pay ci même jëf lañ lay fayee maanaam li nga jox yàlla rek yàlla loolu lay jox boo seetloo sëñ Tuubaa bëggam gi mu bëgg yonent bi moom la ko fayee bëgguk Cheikh Ibrahima Fall ak bëggu murid yi ndax keroog ba mu yeewi murid yi ñu mag ñooña ba leen di laaj ku ne la nga gën a bëgg ba mu agsee ci Cheikh Ibrahima Fall lan la ko wax ñaanal ma lay gën a bëgg waxtu wu nekk waaw ñaanal ma waxtu wu nekk ma lay gën a bëgg kon bëgg googu nga xam ne mooy li gën a gànjaru ci sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall mi gën a gànjaru ci taalibe yi moom it bëgg googee dong mooy doon gànjaram gi nga xam ne moom lay tiitaroo moom mi nga xam ne mooy murid bu mag bi sëñ Mouhamed jërëjëf suñu sa am na solo lool lu am solo nga wax mooy bëgg gi nga xam ne sëriñ bi da ko mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga dañuy wax ne boo xam ne dañoo kamaatu diinu tuddaan loolu la moom lañ lay fay noonu la rek moo waral taalib yi amuñu sago ci moom noonu nga wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu fanaa bi taalib yi yëpp noonu lañ demee ci sëñ bi tey ji bala nga ko woon a xam tey sëñ Muntaxa mii di sëñ Tuubaa yàlla na fa yàgg te wér ne ñi sóobu ci géej gi tey kon daañu xam ne murid yi gëm sëñ Tuubaa loolu kon tey daañu ko